benn par benn avocat yi wax nañ ko honorable Farba Ngom finalement tey ca kaso ba lay fanaani ji. waaw xam nga li fi Bamba wax yépp mooy dafa relater rek di nga xam ne moom nañu jote xam. mais effectivement yàgg nañu wax ne Farba li ñuy teg ci kawam yépp bu dee amul avocat yi amuñu possibilité teggi tuuma boobu. dina dis ci kawam. te daf ci am ay délits yoo xam ne. si c'est confirmé. pour nga def ci médiation pénale day jafe. doy na waar lépp di jëm ci blanchiment. doy na waar de. day jafe beneen bi liberté provisoire bi. xam nga bu nekkee association de malfaiteurs bu ñu ci cité yeneen nit. waaw pour nga am ci liberté provisoire day métti. day jafe beneen bi mooy. ci biir association de malfaiteurs. dina jafe nga joxe caution. mooy comme li mu bëggoon immeuble yooyu mu bëggoon joxe. parce que. fu mu tudd blanchiment. tudd association de malfaiteurs. yow sa caution mun na la génne bàyyi ñeneen ñi. deuxièmement mooy ñu ngi jëm ci guddi yu jafe parce que affaire bi. day door a démarrer rek. gis nga kaw Farba bi. pourquoi sénégalais yi war ci tey. bëri woon na coow trop bi mu nekkee ci assemblée nationale ak politiciens yi coow bi bëri woon na trop. moom Farba de. waaw coow ak ñi ci am yépp mais boo seetloo bi mu duggee ci loxo avocat yi ba léegi. coow amatul. si seetlu rek. kenn du ci communiqué. déedéet. politiciens yi doon wax sax dem na ba Farba sax ci mujj bi boo déggee communiqué am aussi dem na bay xaw a menacé sax ay nitam boo de vidéo yu mujj yi dem mais dossier boo xam ne man sénégalais yi dañu war a ñaan yàlla concentré wu ci rapport bi xam nga dafay wane ne carnage la. ah non carnage bu rëy man waxuma Farba rek. waaw c'est-à-dire ñi ciy tudd chaque jour nga dégg ay développement ba dama doon wax keroog ne ko Ousmane Sonko les gens lui avaient demandé mu bàyyi rek parce que moom laa wax ne ci rapport bi buñ ko tuuti nañ waxaw ma buñ ko jamoon tuuti ci ay question dina am lu bëri yu génn. moom Ousmane Sonko dina leeral lu bëri. buñ ko posé woon ay question ci yenn détails yi. il allait dina am yu bëri yu mu révélé mais heureusement que. léegi comme que suba na Tahirou di jàll ak ñi nga xam ne jàll nañu am nañu jàll. waaw. ak toutes les personnes qu'on a citées defe naa ne Sénégalais yi fan yi dental leneen syndicat yi dental leneen mobilisé wu pour xaalis bi génn. ah bon ah oui. mais pour dire que ne non c'est plus grave qu'on le pense. ah bon da ngay dégg 91 milliards 30 milliards 100 milliards 1000 milliards. 125 milliards. parce que gis nga daf ci am lu am solo. lu feeñ ci rapport bi te gars yi dafa ñuy attention. nan la mooy les dettes que le Sénégal a contractées te ba léegi xamuñu fu mu dugg. DAT yi ñu def ci banque yi. mu générer ay intérêts. xaalis boobu kenn xamul fu mu dugg. l'argent qu'on a trouvé sur des comptes. ñu cité Ablaye Fall yeneen ñi ba léegi cité guñ ko xëy na ak kiw Farba bi nii ak Tahirou dina am yeneen ñun cité suba. moo lay wan ne la gravité bi mécanisme bi gars yi defoon. pour détourner l'argent xam nga fu ñuy mujjee dans quelques jours. dem jëlee Macky Sall. sérieusement waaw sérieusement. mais Sano est-ce que gëm nga ñu mën a jëli Macky dégg nga Macky génn na de mi ngi wax ak yéen de. waaw Macky xam nga lii yëpp Macky mu toog ñuy jàpp ay doomam. di jàpp ay gorom di jàpp ñu ko jege mu mën a toog Maroc te moom la gën a lii yëpp c'est organisé par Macky Sall. ah bon. je vous assure c'est organisé par Macky Sall lii yëpp non tu ne peux pas parce que ça c'est le sommet de l'État. xam nga déglu Mimi Touré mu naan la il y a même des gens du gouvernement bu xamul lii. c'était un cercle très fermé autour du président de la République ci loolu moo indi soxna Ndaak. Il y a des choses c'est impossible la seule garantie la seule signature de l'État sur le plan financier c'est le président de la République ku mu ko délégué wul mënoo ko def ak ku mu ko délégué tamit da nga koy rendre compte après cela veut dire que moom il est au cœur il est l'organisateur de tout cela. mais honorable
honorable ba tey ci rapport yi ba tey ci kaawu Farba. xam nga wax nañ Amadou Sall doom ci Macky Sall. tudd ci Racine Sy homme d'affaires ba. tudd ci Tahirou Sarr. tudd ci Seynabou Ndiaye. waaye am na benn x kon x ba est-ce que kon du. non c'est lui le centre. moom le président Macky Sall qu'il soit les x ou pas c'est lui le centre. c'est lui le cerveau c'est lui l'ordinateur. mais dégg nga Macky li mu wax Macky nee na. il n'a pas peur. Macky nee na dina ñëw Sénégal nee na moom amul lu mu leen réglé mënuñu ko topp ci dara. non Macky xam nga loolu yëpp xam nga Macky fi ñu ko njëkk a toppee. waaw mooy li ma wax la loi des finances. personne ne peut rejeter que le Sénégal s'est endetté au niveau des banques et que jaarul comptabilité publique jaarul assemblée nationale xam nga loolu rek doy na sëkk c'est-à-dire loolu. bés bu Macky wala benn APR ne loolu du dëgg. ñu poser débat bi mais tant que loolu amul kenn ko contredire que le Sénégal s'est endetté auprès des banques ba def ci ay DAT. DAT yooyu ñëpp xam ne day générer ay intérêts. deuxièmement nga c'est-à-dire xam nga lu gën a grave. nga def nga dem def leb ñu wax ci olof mu gën a comprendre sénégalais yi. nga dem leb ci banque bi. waaw jël ko mu jox la ko nga bàyyi ko ci banque bi ak ay intérêts bàyyi ko fa dem di lebiwaat feneen te yow sa xaalis nga placé ko ci banque muy jur ay intérêts nga mun a bàyyi loolu xaalis boobu demaat di lebaat yeneen xaalis gis nga système boobu que personne ne peut comprendre c'est-à-dire c'est inimaginable. soxna Ndaak nga ñëw leb xaalis. ci banque bi ñu lebal la ko. nga mettre ko sous placement muy ut ay intérêt nga bàyyi ko fa état bi yëgu ko trésor yëgu ko assemblée yëgu ko fa nga dem di lebiwaat beneen xaalis boo xam ne te yow yaa ngi bàyyi xaalis boo xam ne yow leb nga ko pare gis nga système boobu ce n'est personne d'autre que Macky Sall qui l'a organisé. mais mbirum CENTIF bii nii itam est-ce que yoonu Macky ngi ci. ah non CENTIF fàlluwul Macky fàlluwul Diomaye. waaw CENTIF. waaw. seen liggéey gis nga CENTIF xam nga ndax ñu am chance. waaw c'est la BCEAO c'est la Banque mondiale qui les protège. waaw. am na lu Sénégal ratifié ba pare. c'est que ñooñu. doo dégg ku leen attaqué man j'aurais aimé un jour ñu ne ma les rapports de CENTIF. du dëgg xam nga c'est des gens yoo xam ne qu'on a vraiment isolé pour ñu bañ a dugg ci benn débat c'est-à-dire le rapport est technique. c'est les banques c'est la douane c'est les inspecteurs d'impôts. ñëpp a ngi ci domaine ñu ngi ci ñooñu la nañu fexe ba. banques yi bañ a wax. ah oui. quand tu dis que c'est faux quand on te dit que je donne un quand tu dis que la banque de l'habitat état ba leb na fa 5 milliards boo nee déedéet ñu génne la compte yi nee na mu ngi nii xam nga loolu dafa frais ok mu ngi ne léegi ana xaalis bi assemblée nationale il n'y a pas une loi de finances ah oui ban la ils l'ont pris en 2022 ok ñu xool loi rectificative des finances amul fenn fu ñu dugal xaalis boobu ñu xam ne l'argent a été détourné. léegi honorable c'est là où Macky a failli à sa serment à son serment. honorable da nga jàpp ni kon lii ñuy toppee Farba di ci tudd Tahirou Sarr di ci tudd Amadou Sall doomu Macky Sall Racine Sy homme d'affaires moom le président Macky Sall moo nekk le cerveau. dégg naa Racine mu ne moom bokku ci. waaw. c'est une cellule de communication. cellule de communication ñu ni ñoo wax. doomam ñu ni entreprise bi ñuy tudd. entreprise su doomam la mais du moom. waaw te entreprise privée la danañ wax. on parle de entreprise bi ñu tudd H xawma A xawma quelque chose. xam naa ci affaire foncier bi moom. toje yi ñu toje yëpp LC yi ñu bind yëpp ay toje la. loolu moom mooy terrain yi ñu joxe ñuy jaay patrimoine bâti ay yi ñu jaay yooyu yëpp malheureusement nag pour que le cas de Farba pourquoi c'est compliqué il y a aussi sa famille dedans ay frères am ak ay yooyu. xam nga loolu. donc en vérité. c'est un carnage financier. Il y a Ismaïla et d'autres là. Jibi c'est un carnage financier. Ngom di rakk ci Farba. keneen di famille maanaam mbirum famille la donc mais tamit honorable ñenn ñu bari jàpp ni Farba ils se sont très seuls ci li nga xamante ni moo di combat bi mu waree jàkkaarloog justice ñu bari dañ koo bàyyi yow ban lecture nga siy def. waaw mais nag quand tu es un républicain. Sénégal rek ñor la. waaw. nit ki mun na nekk jafe-jafe nga jàppale ko. di ko ñaanal affaire bañ a diis. mais munoo wax ne yow tu es un républicain te yow xamoo woon ne alalu Sénégal ñu ngi koy foyee mel noonu boo demee. leen nga mun def. dem jàpp ci nekk complice. mais bu la wóoree ne Sénégal mooy te waa ji wóor na la yow li muy def yëgoo ko woon xam nga ne di du yoon doo ci dugg moi les gens qui traitent